الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على معلم البشرية سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. mbokki ginnaaw bu ñu santaate borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy jàngalekat bu mag ba lépp lu nit di xam ci am mbaax moom moo ko jàngal jëree ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala. ñu toll ci jour yu tedd, jour yoo xamante ni ñu bëri dañ ci fàttaliku li nga xamante ni mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fësal te li biral di wax ne borom bi subhanahu wa taala moo ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga wax nit ñi ak sa soppe yi ak ñu ànd ak yow lépp lu ñu war a bégee ci seen aduna di ci kontaan di ko bégee na nekk loo xamante ne ngëneel yàlla la ak yërmaande yàlla. te ñaar yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wone, daf ko jàngale te daf ko jëmmoo. moo tax lépp lu ñuy kontaan na nekk loo xamante ne nii lu aju si suñu diine la, ndax loolu mooy kontaan te dëgg. lu dul loolu soo si kontaanee tey suba di nga ci mer. mu nekk loo xamante ni lu am solo la, lu ñu war a bàyyi xel la. ñun nag suñu diine nan la ñuy feetoo juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo di ne dañuy xool ana lan moo ñu manqué ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jéem a fexe loolu nekk ci ñun, moo xam ay kaddu la, moo xam ay jëf la, moo xam ay comportement la. loolu la ñuy wax ne lépp loo xamante ne ni def nga ko rek te yonent bi jàngale ko, yaa ngi mel ni kuy feetu ci sunna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax benn jour yonent bi dafa ànd ak Seydina Omar jàpp ci loxo bi, ñuy dox ba si kanam Seydina Omar ne ko yow de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow laa gën a bëgg lépp ba mu des suma bakkan bii. yonent bi ne ko ah des na Omar, sa gëm des na. mu ne ko léegi nag yow laa gën a bëgg lépp ba sama bakkan bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al aana ya Omar, léegi la sa gëm mat nag. lan mooy loolu? lan mooy gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp ba sa bakkan? moo di ne da nga ko war a gën a bëgg même sa pap, ndax yonent bi mu ngi naan laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidayhi wannaasi ajmain aw kama qaal. amul kenn kuy gëm ci yéen gëmam mat sëkk lu du dama ko gënal boppam, gënal ko ay doomam, gënal ko ay waajuram, gënal ko nit ñëpp. boobu la gëmam di mat. kon yow nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gënalee sa pap? mooy yonent bi su la sante sa papa sant la, da ngay xool su nekkee sa papa lu mu la sant dafa wuuteeg santaane yonent bi, da ngay bàyyi lu sa papa santaane. loolu benn. nan ngay gën a bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam say doom? mooy say doom su nekkee yonent bi dafa ne nañ yaree doom yi ne nañ leen jàngal, nañ leen kii, yow nga gis ne sa doom su la suree wala leneen da lay indil ay problème, wala du sa xel day nekk ci moom, nga muñ lépp ngir sa doom jàng alquran, ab yaru alquran. kon loolu soo ko defee dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a la sab doom. yonent bi su ne la su julli jotee na ngay yee sa njaboot ñu julli ji, julli jot nga ne ñu ngi nelaw duma leen yee wala duma leen yar cëb julli,
dafa mel ni yow sa doom yi ñoo la gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënalee nit ñëpp mooy nit ñëpp suñu bëggoon dara mu nekk loo xamante ne yonent bi bugg ko du doxaliinam da ngay bàyyi lu nit ñi bëgg lépp nga jël lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg te jàngale ko nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gënale sa bopp mooy soo bëggee dara sa bakkan nekk ci dara sa bànneex nekk ci dara yonent bi tere loolu wane ne baaxul wala Alxuraan tere ko da nga koy bàyyi ngir wuyu ji yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuhyikum yéen jullit ñi na ngeen wuyu yàlla ak yonent bi suñ leen woowee ci loo xamante ne da leen di dundal woote yonent bi ak yàlla rek mooy nekk loo xam ne dundu dëgg-dëgg dund ci loolu la nekk lu dul loolu dundu joo dafay mel ni dundu ngi ci may nekkut ndax lora ci nekk ndax yàlla moo ñu gën a xam moo ñu gën a fonk amul ku gën a fonk yàlla ci doomu aadama moo tax même ñun suñu xamoon lu ñu yàlla tànnal même suñu tegee sax ay nattu dañ koy muñ te xam ne yàlla lu mu ñu tànnal moo gën lu ñu bëgg ndax moom mu ñu sàkk moo gën a xam lu gën a baax ci ñun dañuy tànn lu ñu gën a bëgg mais yàlla dañuy tànnal lu gën a baax ci ñun moo tax nit ki su nekkee noonu lay doxee noonu lay gisee noonu lay jëfee da ngay gis ne kooku bëggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mat sëkk am na benn saxaaba lan la wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma ñaan yëpp daanaka genn wàll gi julli ci yow laa koy def su nekkoon day ñaanam genn wàll gi allahumma salli ala sayyidina muhammad lay doon julli si yonent bi lay doon yonent bi nag ne ko loolu de baax na mais soo mënoon lu ko ëpp moo gën a baax mu ne kon def naa su ma ñaan su nekkee dañ ko xaaj ñetti xaaj ñaari xaaj yi julli ci yow la mu ne ko loolu de baax na mais soo dollee moo gën ci yow mu ne ko yow léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma ñaan lépp julli ci yow la mu ne ko wallahi soo defee loolu dootoo amati jaaxle dootoo amati li ngay jàq dootoo amati li ngay ragal te lépp loo ñaan yàlla jox la loolu mooy wane ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du caaxaan ndax suñu woo xoolee yàlla ci boppam mooy wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak yonent bi yàlla ak malaaka yi dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi kon yéen jullit ñi na ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nan lay jullee ci yonent bi julli ci yonent bi mooy ñaanal yonent bi yàlla nan lay jullee ci yonent bi mooy di ko bàkkoo di ko kañoo ci ñi nga xamante ni mooy malaaka yi ak ñu nekk ca bërëbam bu tedd ba malaaka yi nan la ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di ko ñaanal njéggal ak di ko ñaanal li nga xamante ni mooy daraja ju kowe ñun julli ñi nan la ñuy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli yonent bi ñun suñ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ab teraanga la boo xam ne ñun ñoo ciy amee ñun ñoo ciy jëriñu ñun ñoo ciy am mais yonent bi am na lu muy am ba pare ndax yàlla may na ko lu mu koy may ba pare malaaka yi julli nañ ci moom ñun julli bu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli tashrif la ñun ñoo ciy teddee ñun ñoo ciy kawee ñun ñoo ciy amee ñun ñoo ciy amee yërbaan te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn koo xamante ne ni gën na ko bëgg xeetam amul ndax yàlla bañ na ko ba nañu laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim ñëw na ci yéen jullit ñi ab yenent boo xamante ne ni ku leen ñeewante la ku leen bëgg la lépp lu leen di sonnal lu ko métti la te ku xër la si seen mbaax te ku ñeewante la ku bëri yërmaane la xoolal lu ko yàlla melale même fii daf ko jox ay turam rauf rahim mu nekk loo xamante ne lu am solo la kon bëgg yenent bi dëgg mooy toppandoo ko mooy roy ko mooy lépp loo xamante ne nii wax na ko ñu def ko lépp loo xamante ne nii tere na ko ñu bàyyi ko ndax bëgg yenent bi lu si njëkk
mooy nga gënale ko lépp moo xam sa bopp la moo xam say wayjur la moo xam say doom la moo xam nit ñi doo ko yemaleeg leen beneen bi mooy bëgg ko ak sopp ko nga xamante ne yemale ko ak leneen beneen bi mooy roy ko ndax arab bi ne ne innal muhibba liman yuhibbu muti'u ki nga xamante ne da nga ko bëgg da nga koy roy ñi nga xamante ne ñoo bëgg ab jour wala ñu bëgg ab mbër wala ñu bëgg ab nit da ngay gis ne dañ koy bëgg a toppandoo dañuy bëgg a mel ni moom dañuy solu nu muy soloo dañuy wax nu muy waxee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ñu ko bëgg noonu la ñu war a mel mais mbëggeel boo xamante ne nii ci ab làmmiñ la yem ak ci ay kàddu ak ci ay melokaan loolu nekkul mbëggeel nekkul fonku te yàlla résumé na ko ci Alxuraan wax ñu lan mooy dëgg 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 bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mu ngi wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'u bëgg yàlla nekkul lu dul ci topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla mu ngi wax ci làmmiñam naan qul in kuntum waxal yow yenent bi waxal julli ñi loo leen di wax su nekkee bëgg ngeen yàlla lu koy feddali ak lu koy wane mooy fattabi'uni topp leen soo leen ko defee rek yuhibbukumullah wa yaghfir lakum zunubakum yàlla bëgg leen te jéggal leen seen bàkk mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la ñu nekk ci jamonoom nekk ci weeram tagg yenent bi ci bëgg yenent bi la bokk mais du lépp fàttali ko li nga xamante ne ni jour bu màgg bi la loolu ci bëgg yenent bi la mais lu ëpp lu ñuy bëggee yenent bi mooy topp sunnaam moo tax suñu xoolee suñu diine xamuñu luy feet juddu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu xoolee calendrier bi nga xamante ni mooy ñaari calendrier yu am mooy benn calendrier bi buy wane juddu yenent yàlla Isa juddu yenent yàlla Isa mooy 2024 bi suñ ne 2024 mooy bu Isa juddoo ba léegi loolu la ci ay at mais ñun suñu calendrier ajuwut ci juddu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mais mu ngi aju ci juddu bu judduwaat bu am ci diine gi ndaxte année bii nii ñu ngi ci 46 wala 56 46 ñu ngi ci 46 1446 1446 boobu lan lay tekki mooy bu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee jógee Màkk dem Medina ba léegi 1446 ans la junni at ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci ay at ñun bokku ñoog chrétiens yi nga xamante ne nii seeni calendrier ñu ngi ko aj si seen juddu yenent moo di ne ñun mbiru diine moo ñu ñor juddu nit keeg màgg nit keeg loolu lu ko gën a am solo mooy nit ki lu mu indi ak lu mu présenté ak lu mu bàyyi ñun yenent bi lu ñu koy toppee du ay melokaanam di ay juddoom di kii même su nekkee yooyu sax dafa am solo ci diine gi ndax nekk na loo xamante ne ni melokaanam yépp diine la mais lu ñu koy bëggee ak lu ñu koy fonkee ak amam njëriñ ci xeet bi mooy buñ ko yónnee ndax loolu moo taxoon yàlla sàkku loolu moo tax yàlla bind ko loolu moo tax mu ñëw ci àdduna bi moo tax soo xoolee bu ñuy defar calendrier bi Omar bun Khattab bu yenn saxaaba yi waxee ne nañ jël juddu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk suñ calendrier mu ne déedéet suñ ko defee dañuy niroo chrétien yi te yenent bi waxoon nañu nañ wuuteeg ñoom te ñoom seen calendrier fan lañ ko tàmbalee si seen juddu yenent kon nañ seetle leen am ñu wax ne léegi suñ calendrier nañ ko def mu nekk loo xamante ne nii bu ñu yónnee yenent bi mu ne déedéet ba léegi man gis naa lu gën a rafet loolu fekk moo jiite woon ndaje mu ne lu gën a rafet mooy ñu jël suñ calendrier aj ko ci indépendance bu suñ diine am indépendance ndax bu mu jógee màkk boobu la am réew boobu la am place boobu la am chaise boobu la tàmbalee yaatu boobu la tàmbalee am doole ñu jël suñu calendrier aj ko ci loolu moo tax moom la ñuy wax calendrier gàddaay gi bu yonent bi gàddaay jógee màkk dem Medina ak léegi
mu nekk loo xamante ne ñun jullit ñi dañ ci war a bàyyi xel feetu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo lool mooy li ko gën a am solo nag mooy feetu sunnaam su nekkee ñun suñu dund dañ doon xaar ba jouru gàmmo jot ñu xool lu ñu gën a manqué ci jundu yonent bi ñu waxtaanee ko corrigé waat ko defaruwaat ci yaakaar naa ne moo gënoon am solo ci toog di fàttaliku ab juddu wala ab ngénte ndax loolu kenn duñu ko laaj mais lu aju woon ci ku juddu ki te mooy diine gu mu indi gi yaa naa loolu la ñuy laaj su nekkoon ne dañuy toog année bi ñu xool ban sunna moo gën a rafle ci Sénégal gàmmo yépp wax ci loolu ñu defaruwaat ci corrigé waat ko ba nga xamante ni suñu delluwaatee gàmmo beneen dinañ xam ne lii nii mokk nañ ci ay kàddu ci ay jëfin ci ay melokaan yaakaar naa ne suñ doon feetoo suñ gàmmu noonu léegi tey ñu feetu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ëmb lu bëree bëri du ñëw gi rek mais lu mu indi la te lu mu indi nekk na loo xamante dafa banqaasu su nekkoon ñun dañuy fexe chaque année wala chaque gàmmo ñu jël ci loo benn yóbbal ci yóbbal yooyu loo xamante ne Sénégal yépp a koy xam ne lii manqué nañ ko ñun ñëpp ñu indi ci ay solution nekk koo xamante ne dañuy pare pour appliquer loolu dundoo loolu ba année bii di ñëwaat ñu xam ne lii nii sunna sii nii mokk nañ ci benn nañ jël benn sunna exemple ñu ne woon ren ci gàmmo gi benn sunna su rafle fii ci Sénégal moom la ñu bëgg a dundalaat ci ñëpp ñoo xam ne ay jullit lañ ci biir Sénégal te mooy muuru exemple muur bëgg nañ gàmm balaa moo ñëwaat ñu waxtaanee ci def ci ay soññee yoo xamante ne ni balaa gàmm di ñëwaat képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci Sénégal te nekk ab jullit day fekk nga muuru kon dinañ gis ne dundal nañ benn sunna soo xamante ne nii war nañ ko feetu ne léegi Sénégal amatul benn jullit boo xamante ne mu ngi ci dëkk bi te muuru beneen bi ñu demaat ci beneen sunna ne war ren negam sunna see te xamante ne Sénégal daf ko xaw a rafle tuuti fexe nañ ba sénégalais yëpp dund ko yëg ko wane ko ci seen melokaan léegi année bi dañoo bëgg a jël beneen sunna ci sunna yi fexe mu sax ci làmmiñu nit ñi ak ci comportement nit ñi ak ci melokaan nit ñi moo di ne negam suñu diine daf ñu aaye joxe ab loxo jigéen di jox góor ab loxo ci koo xamante ne mën na ko takk ñu effacer loolu ba mu leer nañu loolu mokk na beneen bi mun nañ ne Sénégal am na benn feebar bu mu amee mooy xaste wante ak wuññi wante sutura te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko nekkoon lu mu bañoon lool ba saxaaba mi su amoon ku toog ci kanamam wala ci jotaay naan ko diw wax na la nangam wala diw nangam ak nangam da koy gëdd wax ko wax joo xamante ne dootu ko waxati loolu ndax da doon wax ne bu leen ma wax si suma saxaaba yi loo xamante ne day tax ma bañ leen bu ma kenn wax ci yéen lu jëm ci keneen wax joo xamante day tax ma bañ ko du ko ubbil kenn ñu fexe sunna soosu ñu feetee ko ba nga xamante ni dinañ ci mokk moo xam ci kilifa yi la moo xam ci borom kër yi la moo xam ci borom école yi la moo xam ba loolu ñu tegee ko côté loolu su amee rek léegi tey ñu gàmm boo xamante ne mooy gàmmo original mooy dëgg-dëgg gàmmo te mooy feetu wone ne melokaan yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxin yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak comportement yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëfu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp mu ngi ci ñun te loolu mooy gàmmo loolu mooy li nga xamante ni nii suñ ko defee rek dañuy yëg ne ñun ñii ay yenent wala ñu jikko yenent bi ñuy dox ci kaw suuf moom lañ di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne mooy defar yàlla nañ yàlla defar yàlla nañ yàlla defar ba ñu dund comme nu yenent bi doon dundoo yàlla nañ yàlla woon manquement yu ñu am ci sunna yàlla may ñu ay xel ak ay xalaat ak ay pexe yoo xamante ni dinañ dem ba fexe mu nekk ci ñun comme ni ko yenent bi doon dundoo loolu yomb na ko moom yàlla te mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد